mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen bu gën a fës ci xibaar météo yi li si gën a fës nag mooy ay taw yu ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi tàngooru bi nag tàngooru nawet lay doon te dinañ ko gën a yëgandi si diwaan yi nekk si digg réew mi rawatina si diwaan yi nekk foofee ca penku réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu gàddu taw ndiir yooyu ñu dinañ ko séentu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi waaye ëllëg si alarba ji dinañ séentuwaat ay ndiir yu gàddu taw ndiir yooyu nag dinañ ko séentu si biir réew mi daanaka si gox-goxaan yëpp ñu ngi fay séentu ay ndiir yu ànd ak taw ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou ñi ngi xaarandi ay taw tamit si yu yëmmamaay si Bakel dem Tamba waaye taw yi nag mun nañu wàlliyaan si ba yegg si diwaan yi nekk Kaolack Kaffrine dem ba Fatick li des si réew mi nag Dakar Thiès Louga Ndar Podor Linguère daanaka ay asamaan su ànd ak ndiir lañ fay gën a séntu tàngoor guddi si nag dina desandi si biir réew mi rawatina si Ndakaaru ca Mbuur waaye dinañ ko séntu ca Louga Linguère dem ba Podor ndax foofu ñu ngi fay xaarandi si diwaan yooyee ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré ak juróom dinañ ko xaarandi si Ziguinchor dem Sédhiou taw yi ñuy séntu foofu dinañ wàññi astu température yi ba tax na ñaar fukki degré ak juróom lañ fay séntu waaye ñaar fukki degré ak juróom ak ñeent ñu ngi koy xaarandi foofee ca Kolda ñu ngi koy xaarandi tamit ca Kaffrine dem Tamba ñaar fukki degré ak ñaar mooy doon lu gën a tuuti ci température yi ñu ngi koy xaarandi ci Bakel dem ba Kédougou ca Ndar nag foofu la tàngoor guddi ci di gën a tare ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett ëllëg ci alarba ji ñu ngi séentu ay taw yu ànd ak dënnu daanaka si diwaan yëpp si biir réew mi ci bët saalum réew mi si digg réew mi si penku réew mi bët gànnaar réew mi ñëw ba si sow réew mi ñu ngi fay séentu ay taw yu ànd ak dënnu daanaka alarba ji taw yi dina takarnaase si biir réew mi taw yooyu nag ñu ngi koy gën a séentu si diwaan yi nekk si tefes bi si sow réew mi lu ko dalee Ziguinchor dem Mbuur Ndakaaru Thiès Diourbel daanaka fi la ñuy gën a xaaree taw yu gën a am solo tàngoor si nag du ko tax a tar loole ndax taw yi ñuy xaarandi dinañ wàññi as tuut tàngoor si ba tax na fanweeri degré ak juróom dem ba fanweeri degré ak juróom benn mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si digg réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk ca bët saalum réew mi foofu tamit tàngoor si du ko tax a tar daanaka fanweeri degré ak ñaar la ñuy xaarandi sa Ziguinchor Sédhiou fanweeri degré ak benn sax mooy doon température bu gën a tuuti ñu ngi koy xaarandi foofee ca Kolda waaye fanweeri degré ak ñaar tamit nañ ko xaarandi ca Tambacounda fanweeri degré ak juróom ñaar ca foofee ca Kédougou waaye ca Matam la tàngoor si di gën a tare ñu ngi koy xaarandi ñeent fukki degré mbokk yi si tënk jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye ëllëg ci alarba ji daanaka ay taw la ñuy xaarandi si biir réew mi si gox-goxaan ñëpp ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu waaye taw yooyu nag dinañ gën a takarnaase ci diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ziguinchor dem ba Ndakaaru foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu am solo tàngoor si nag du ko tax a tar loole ndax taw yi ñuy xaarandi dinañ wàññi tàngoor si bu baax lu dul daal Matam foofee la tàngoor si di tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam